di leen génne ci li nga xam ne mooy réer foofu la ñu yemoon. bi nga xamee nag ñoom ñett ñëpp génn nañ ki ci njëkk nga xam ne mooy Yamlixa ak ki nga xam ne mooy Maximilianos ak ki nga xam ne mooy Galanos ñoom ñett ñëpp tasaaroo ci mbedd yi ku nekk dajale nit ñi di leen waar di leen xamal kenn ak sunu borom ak màggam ak yaatu gi nga xam ne yaatu na ko. ci noonu soldaar yi nga xam ne buur bi moo leen yebal ngir ñu wër ñett ñooñu biñ ñëwee dajeeg ñoo xam ne ay masihina la waaye dañ koy nëbb seen biir xol nanguñu ko wax biñ ñëwee laaj leen ñu ne ñoom gisuñu leen teewul ñoom ñu continuer di leen wër waa ji nag moom jaaxle na lool. ci noonu nag waa ji daal di war fasam di wër ñi nga xam ne ñooy Yamlixa ak Maximilianos ak Galanos ngir wax leen xibaaru wër gi nga xam ne soldaar yaa ngi leen koy wër ngir jàpp leen te xam na ne bu ñu leen jàppee dañ leen sonal di métital. ci noonu nag moo ngi daw ak xël ak yéene ngir xool ñoom fan lañ nekk ngir mën leen a xettali wax leen information bi. ñoom tamit ñooy continuer seen waaraate tiituñu benn yoon lépp ànd ak ngëm ak tasaare li nga xam ne mooy xam-xam ak tawxiid ci dëkk bi. bi mu agsee ci ñoom daal di yuuxu ne yow Yamlixa yuuxu ko ca kaw ne ko yow Yamlixa dawal gaaw nga làqatu yow ak sa ñaari àndandoor yooyu ndax buur bi nga xam ne mooy Dqiyanos moo ngi lay wër ngir mbugal la. mu ne ko man duma daw maa ngi ànd ak yàlla ndax yàlla moom rek moo mën a mbugal doomu aadama. ci noonu ñoom ñett daal di génn li nga xam ne mooy dëkk bi commencé di dox ci àll bi ngir génn dëkk bi. ñoom nag mënuñoo jaar ci frontière dëkk bi ndax dañoo tëj frontière bi ba tax na ñoo ngi jaar ci li nga xam ne mooy àll bi ci montagne yi ngir mën a rëcc li nga xam ne mooy soldaaru dëkk bi. donte ragaluñ leen waaye dañuy moytu seen bopp ndax xam nañ kàccoore gi nga xam ne Dqiyanos di buuru dëkk bi kàccoore na ko ak bañ gi nga xam ne bañ na ko diina li nga xam ne mooy tawxiid. ba tax na nag ñoom itamit bi ñu xamee loolu ndax nekkoon nañ ci wetam nekk ay kàngam ci dëkk bi waaye léegi imaan ak tawxiid dugg na ci seen biir xol. ba tax na ñoo ngi génn dëkk bi bàyyi seenu njaboot ngir muccal seen bopp ndax buñ leen jàppee dañ leen lor. xibaar bi nag tasaaroo na lool ci dëkk bi ñëpp di ko waxtaanee di ñaawlu li nga xam ne Dqiyanos moo ngi koy def di rey ni yi nga xam ne gëm nañ tawxiid képp koo xam ne gëmuloo xërëm mu rey la képp koo xam ne nekkuloo yéefar mu bàyyi la nga am jàmm waaye képp koo xam ne itam nekk nga jullit gëm li nga xam ne mooy tawxiid mu daal di lay rey. waa ji moo ngi waxtaan ak nit ñi ci biir këram waaye lépp nag dafay nëbbatu bëggul kenn dégg ko moom nag masihina la gëm na yàlla ba tax na moo ngi waar gaay naan leen li xew ci dëkk bi ñaaw na lool jël ay xërëm samp ko ci dëkk bi képp koo xam ne yaa ngi dugg faaw nga sujjootal ko ba tax na sunu koom-koomu dëkk moo ngi wàññeeku. waaye nag waa ji nga xam ne moo waroon façon di wër ngir xettale ñi nga xam ne ñooy ñoom Yamlixa ngir wax leen information buur bi ngir ñu muccal seen bopp moom nag biñ yégee loolu dañ koo jàpp andi ko takk ko ci kanamu fi nga xam ne mooy kaso gi prison bi dañ ko indi ba ci biir ñu takk ko ci kanamu prison bi ngir mbugal ko. bi ñu ñëwee gars yi daal di ree daal di xaxataay ne ko yow waa ji ana kan nga gëm lu tax nga bàyyi fi suñu yàlla yi gëmuloo ko ngay gëm ay yàlla joo xam ne gisuloo ko. mu ne leen man yàlla rek laa gëm yàlla mi nga xam ne moom mooy kenn. ñu laaj ko ne ko léegi yàlla ji nga xam ne say maam moom lañ gëmoon ak say baay lu tax gëmuloo ko mu ne leen laa ilaha illallah amul benn mbuur bu ñu war a jaamu gañ ko war a jaamu di dëgg ñàkk jaamu nga di fenn ku dul yàlla. mu ne ko dinañ la mbugal mu métti ba li nga wax ni di nga ko réccu. ci noonu nag Dqiyanos moo dajale na ay nitam ngir waxtaan ak ñoom ngir képp koo xam ne masihina la ñu tëj la ci kaso gi doo génn. léegi nag dañoo gën a yokk lim bi képp koo xam ne njort nañ ne sax masihina nga wala nga bokkoon ci ñi leen di dimbale dañ lay tëj ci kaso gi. ci noonu nag ñu dajaloo ñoom daal di waxtaan mu ne leen léegi bu leen yem sax ci di leen tëj léegi képp koo xam ne masihina rey leen ko ndax buñ leen bàyyee ñu dund ci dëkk bi dañuy gën a bari buñ leen may dara. mu ne ko ni nga ko waxee dinaa ko defee noonu balaa maa rey dinaa laaj ku nekk ma fexe ba weddi loola yàlla ji ndax ñoom dañoo dëgër bopp waaye koo xam ne weddi nga dinaa la bàyyi waaye koo xam ne nag weddi woo dinañ la rey. ci noonu nag ñoom Yamlixa ñoo ngi tëdd ci montagne bi di làqatu fas yaa ngi wër ci àll bi ñu di leen wër ngir bëgg a xam ñoom fan lañ nekk ndax buur bi problème am yëpp mooy fexe ba gis leen ba jàpp leen ndax ñoom ñooy première nit yoo xam ne ñoo fexe ba dugal tasaare li nga xam ne mooy tawxiid ci biir dëkk bi. ñoom ñett nag ñoo ngi dox ci àll bi ànd ak tumuranke lool ndax yàlla ji moo ngi taw ci seen kaw waaye amuñu fenn foo xam ne fa lañ mën a dugg ngir taw bi bañ leen a laal ñoo ngi dox ci àll bi
lépp nag ngir gëm gi ñu gëm yàlla ak wakkeelu ci yàlla wéeru ci moom. taw baa ngi taw seen kaw amuñu benn kër wala benn néeg buñ mën a dugg.